yow may muna non yow set na ba xamne da nga ma ba ah defato ma xarit defato ma mak nekutuma sa confident yow da nga baye tout tranquillement bu wax lol yow tamen nak ah lan lay wax lenen bo waxe lol day niru lenen xamono rek jamono teunk nit ak waye wallahi yalla xamna ne baye man fa nga tollu won ci man nga tollu ci man ba legi way yow may muna dama xamni yow nga am sa wujju waxomako yegolomako seydou bu deme bay tak ñaara la ngay lang sa lang ma daawur gu reere ding mako woni xaramal ko sama mag gi mu ñew kan mo tak kan lañu eh seydou mo tak ñaare la la wax kan tak ñaare la la seydou mo tak ñaare de de seydou tak ñaare de seydou fu moy tak ñaare seydou man dong la am man mi kesse takku ken ken takku ko seydou nan la tak ñaare Maimuna nak yow go ligue gi rir de ñaarel bi nga xamanté lé mo am do ma tassé ak Seydou mu ngoufan ko léwuko jëm ak mo hôpital bo bëggé dégg dëgg xolal ñaarel ba da yor carnet Seydou yor carnet ñaarna ma liguy accouster bi côté rek Seydou ngi ko jappalé ci benen côté la la yow jaawalé wo Seydou sama Seydou man yow ñaarel bi lé mo am do berna man man légui mu am doom sa Seydou la wax duma ko jaawalé ñaata at ma nek ak yow xamone duma jaawal su dekkal mako gis mu and ak ñaarel ba yow fo leen gisee sax ma leen gis ci hôpital ba la la wax bo ci bëgge am lula leer dang may wo téléphone buma leen gisaté dina la ñu ngi ni la la bo leen gisaté wo ma téléphone li fa ma tek ma lay wo lool kay dafa leer ci hôpital ba ruko ñu dugg fa nak di wé uy ma xolal li jaru bëss yow lan la kon yow yego li nga xamantene ginaari mom lañuy sabé ma ko gis ci hôpital bi ñu ko xor uy ma lolu jaru sa xat li ma la wax preuve à l'appui la dara du ko dindi lu leer nañ la la wax sama noy ji mo dem ak dikatu uy ma fi nekk ni sa xat fi mom jaru ko ndax lo gis lu ne amna ko nit ki mëna lijeenté yow da nga bay sa loxo de defo jikoy jéek jeeg day def jikoy jeeg jere jeukeram japp ko ci bam koy man waye ni nga def ni da nga lâché ah wala da ko tak tak suuf bok te yeguloko tak suuf ah lo ni ma waxe ni ke lolou may nuru tak ko tak suuf te yegoko ah uy ma xamal no koy géré doucement nak waye li mom amna ba paré lér na mané dombu jigel lay am te lér na mané yow la ko tuddé bay ba nga préparé dem na geej ji kay amul ndox geej ji kay xar nañ ko fekk lu fini rek teud ci karo yi tan la la ma way ma ngi tassé mom lé muy genn da nga tassé ko tan la la ci buntu kër wow kon man gënt mo won kon li fi xew yépp dëgg la li fi xew yépp dëgg la way la mo xew yow xam nga na ma yaay lan li yow xew yow man laaj ma li xew nga dama laaj li xew yow jibi yow man ngay kompolo yow jibi kompolo
jibi yow yow jibi ya bon jibi ya bokku bon yenu bon gaddu bon jël bon def ko ci say pos ci say dal ki sa pese ba ki sa bir kap sa bir ne ba sa bir douce jibi ma ngay kombol ak sa papa ah ko ñew leg da ngay dem di ñaanal sa papa jabar di tek sa papa ñaare di ma toroxal man sa yaay man way yaay yow tamit yow yaay xol bu baax li ngay wax way yaay mon dag may wax ma xam ni man ma la jur mala eug juroom ñent wër nga may coup pied ci sama bir bi fu mo lan coup pied nga ci sama bir bi nga commencé dima coup pied toy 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 coup pied yu metti rek la xamne bama médecin bi eco defé eco graver na ma ben bébé bi dafa actif la xamne yow la ma wassine nga wassine bu metti metti may bëgga dé bu amina sax ci yadd waye pour nga ñew xawon na dé nga ñew ci biir kër gi wé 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 ba ñett wé amina sax mom nopi won na waye yow lék sama wén yi nga namp ko bamu wacc ba melni baat ci bi nga lék lék fu ne dugg nga fa buma la su fayé won damba nga wala sa ba loxo pat wala sa bëtt laaj yow jibi yoy yeb ma défaral lako somu ci yow yow alquran yalla ne nday ba muy ñett yoon baye ben yow xana bu la seydune nañ dem nga bañ sun papa la lay doye ñaar ay balam jeex tak nga ñaar sa papa tak nga ma ko mu ngi wir wi ay naala yow yow jibi baye nang la gën ci ban tout raaj do sama kanam do sama kanam nang ma baye buma waxat mère buma waxat yaay nga gën ci man appartement na nga aw sama tour deng nga demal bandi bi nga doon bo yobi nakatu sangara ci xato bon bi kaja ba bi ye ñepp bon ci kër gi ye ñepp bon na nga fa ba xol servet bi nek sa douce mako jël nako indi saabu bi ñak dara yi ba jël fo bi nako genn na nga indi lepp barki de ma am nga ma bi do tan ci ra dafa yow ma triad bi nga doon ngay kombolo sa papa ngeen dem xara ma ne la wat ye wo ko bay genn Eh way samba menas amay muna yow kay ñak manam bay tebti ay karo ba ngeen ma takale wu di la ñak mana eh ablay kan man nga sét waw toba kay ni kay mu ko eh ba ay ci japp yow ablay kan xam eh Ablaye kan yow ali bu he leerna carte nak leerna nañ asa ngi palasam pika ngi palasam dame de cœur ngi palasam yow dal ya am fit yow lañu yemal pour nga ñew jakar lok man ne ma seydu takal na la wujju yak nga ko ndax nouvelle bi jitu na la fi ko opp li mbok nak mono ko jow yaangi deg li ma lay wax may mun waw man sa xarit ngay waxal do sama xarit Olaf ngay neena paaka bi lay ray sa nono koy daas jox ko sa xarit mu jam lako yow yaama yow poignard bi nga ma ci xol jam nga ma paaka ci xol lay ka yow ablay kan yow man ngay toroxal di fekk fuñ may takale wujju yow sax tané nga ndax yow bañ lay takal sa jaba ci normal lañ ko jaar seru na ngom xoma da eumbal soko tak xoma da tak lu yag eumbal ndax deg na ndaw sa mom leg mosil waye mom dotu ko defati yow miñ yebali tamit yow tamit doto ko def mi muna man ken yeniuma Ah, li ngay wax ni ay lebo nak lu pon la amone na fi dana am ba mu amé yow mi ya ko fekke yow ya fekke lepp nak mbir mi leer na gis nga wiri ge jaar ndare da ko fe jaarul ablay kan fekke wu ma dara nak yow ya fekke lepp be lu pon bi ya ko net li ya ko fekke yow ablay kan man ngeen di toroxal man ngeen to man nak duma jongoma man kenn duma ñew bima annoncé wuti di ñibé non yow dina la soodé ba bo sénaté riru mu di yow do ko taxaw yow may ma bañu kër gi na nga fi na nga tok yow na nga tok yow fexé ba na nga tok bu génn kër gi yow la yow ñew yow am nga fi ñew amal fi tok na yow do la goor rek togal xal ma ñew tok man kenn duma taxaw soodé